sëñ Abdoulaye di ki gën a dippi sëriñ Touba ci mbooleem njabootam. ci jëmm ñëpp ci jëmm. ci reetaan. ci gisin. ci dox ni ñuy doxe ci taxawaay. ci yaram. ci tee. dégg nga. ci lépp rek. ci kàddu. moo tax sëñ Moussa Ka mi dégg sëñ Touba lool bi muy woy. doomi sëñ Touba yi ci xarnu bi. mu ne Allahu moo di jenn waay. mooy jàpp doom. def ko ni baay. ñu bokk benn taxawaay. abdoo di bambam xarnu bi. soo ko gisee muy sàmmandaay. Seex Bamba ñoo nuroog jataay. nuroo yaram nuroo sewaay. nuroo deret ci xarnu bi. nuroo wax yiin. nuroo dox yiin. nuroo jëmm ak meloog defiin. suy ree nga waat ni du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi. moo di wallax njaanu jinaan bu leen ko xoolee bëtu keñaan keñaan bi tax bii jën a daan bàyyi ma àtte xarnu bi. wallaahi bàyyi ma àtte xarnu bi. moo donn tab ga woon ca moom. moo donn njàmbaar ga woon ca moom. seen bàyyi séddale jikkoom sédd ko lii ci xarnu bi. kon sëñ Moussa Ka leeral na ni yaram weeg jëmm jeeg melo wépp sëñ Tuubaa la ko dippi ba sëñ bi daana ko nëbb lu bari ndax nuróo gi mu nuróog moom. moom sëñ Abdoulaye. ngir bañ ñu koy jatu. soxnay barsàq yi newoon ci kër sëñ bi wax nañu ni dégg nañu miraaran kàddu sëñ Abdoulahi teg ko sëñ Tuubaa. nga xam boobu seng doxee seen diggante wala kiiraay dañ naan ko tedd kaa ngi fii ñëpp tiit ni sëñ Tuubaa fi nekk waaye bu kiiraay bi muri ko ñu nekk sëñ Abdoulahi la kii moo dippi sëñ Tuubaa. mag ñi wax nañu ni. daa nañu toog mu ni bërët wut si leen buy ñëw ñëpp daan sëriñ Tuubaa ngi ñëw ñëpp defaraat toggin bi ba mu jigéen ñuy door a xam ne sëñ Abdoulahi borom dër bi la. kon defe naa jëmm ji dippi woon sëriñ Tuubaa sëñ Abdoulahi borom dër bi mu jàngee nag ba yàlla dogal mu jeexal xam-xam yooyu muy alxuraan xam sew-sew yi ci nekk. sëriñ bi nag jox ko ndigalu dem Daarul Muxti ci maam Cerno jàngiwaat xam-xam. cey borom daaru. borom daaru booba fekk na maam Cerno dem na ba jàngaleetul sax ndax boobu jëm na mag. jàngaleetul waaye bi ko sëriñ bi joxee ndigal damaa bëgg nga jàngal see Abdoulahi rek. ci la maam Cerno ndigal rek ama fi bàyyi kon damay duggaat ci daara ji jàngale. cey borom daaru. njabootu maam Cerno gi bokk ak moom jamono tam mu leen di jàngalaale. nga xam bi mu demee ba sëñ Abdoulahi fànn yi mu doon jàng mat ba mu dellu si njaboot ga dañ ni maam Cerno ñun de dañoo bëgg nga wéyal dinu jàngal mu ne ndigal laa amoon nag. di mën a jàngal ñëpp ndax booba sëñ Touba sama sëriñ ma jox ndigal. comme Cheikh Abdoulaye dem na da ngeen di fexe ba mu ñëwaat fi bu ñëwaatee rek ma daal di wéyal ndigal loolu ngeen mën a jàngal. pour wan la kon di nga ciy déggee maam Cerno ni mu tënkoo woon ci ndigalu sëñ Touba waaye ni sëriñ bi fonke woon sëñ Abdoulaye borom dër bi. tax mu yebal ko ci maam Cerno ngir mu jàngalaat. bi mu jàngee nag ba géeju takkook sëriñ Touba takkook magam yëpp nekk ay xarit ak ñoom. mu fexe ci jamono boobu nga xam ni dafa raw jamonoom sëñ Abdoulaye borom dër bi visionnaire la ndax. bu ñu la waxee les années 30 40 49 50 fekk na ko mu créé benn dër mooy jardin. pour ndaw ñiy dégg sëñ Abdoulaye borom dër bi duñ ko comprendre mooy sëñ Abdoulaye borom jardin bi. dafa amoon jardin boo xam ni. lépp lu ñu jëfandikoo ci xeetu meññeet daana ko fa bay. moo njëkk di xam ngeen Bawol ni mu bindoo. mu fexe ba dëkk boo xam ne 5 kilomètres ak Touba. mu lijjanti fa ay bassin de rétention yi nga xam ne état banque yi door a toll état yi suñu état yi. ci à l'époque moom am na ay bassin de rétention yoo xam ni ñooy téye ndox mi ci biir ak lépp di ko toppatoo mu yónnee ca diggante Casamance Ndar wut ay jën yoo xam ni da leen di traité fii ci dëkkam jën yooyu di produire ay jën def reproduction muy am jën pur ñu koy lekk ci biir dëkkam. te du ko jéggaat jamonoom lu yàgg. waaw mu fexe ba ci biir dëkkam ñu fay bay ceeb. te ceeb ñu miine woon ko côté Waalo moom ñuy bay ceeb bu neex ci biir dëkk bi diggante soble diggante patate oignon aubergine navet carotte ba ci ay papaye dégg nga gerte dugub sëb mboq lépp amoon na ci kër sëñ Abdoulaye borom dër bi àggoon na ci ni amul lu ko jaral wuti ko lu dul xorom. am na bis jabootu sëñ Tuubaa am ci ñenn ci ñoom ñu ko nuyu si gane si ko mu ni leen xéewal gi ma leen toggal ak teraanga yi ñu leen defal yépp ci ay xeeti dessert yépp moo ne dara génn ci sama dëkk bi xorom képp laa ci wuti kon loolu mooy dafa déggoon jamono. ba tubaab yi mu defal ko croix légion d'honneur ci wàllu agriculture mbay ak teel a jéggi jamonoom raw leen ci vision.
yeboroon ay genre camion yoroon ay citernam lépp ci jamonoom am barke boo xam ni di exploiter lépp ci biir dëkkam duñu génn bu dee xam-xam nga soxla ci dëkkam ñuy jàngale bu dee loo dunde ak loo bàyyee téye sa diine ak sa dignité mu fexe ba sa diine ak sa dignité lépp mat sa biir dëkk te doo ko génn ci boobu jamono si Abdoulaye borom dër bi